yéen sénégalais yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant xam nga le 25 mars 2012 ngeen di delluwaat voté deuxième tour ñuy ñaan yàlla mu doxale ko ni mu ko doxale woon ci premier tour bi yëpp passé wu ci jàmm mais benn affaire rek laa leen di wax na ngeen nekk très très vigilant ci bureau de vote yi pour éviter fraude yi te bu ngeen ñëwee it teel leen a jóg teel leen a ñëw ci bureau de vote yi woteel suñu président Macky Sall parce que ñëpp xam nañ ne tey peuple sénégalais bi dafa aspirer à un changement te changement boobu tey ñu ngi ko gisee ci personne Macky Sall mi nga xam ne ku ko dénk réew bi xam ne dina ko doxal ni ngeen ko bëggee incha allah. léegi nag sama mbokki naataango yi yéen ci des le 25 mars bii di ñëw jóg leen dem wote ji veiller it ci vote yi sécuriser vote yi ba benn fraude du mën a am te ñu élire suñu président bi nga xam ne moom la Bennoo Bokk Yakaar teg ci suñu kanam ñun ñëpp ñu ne ci gannaawam ñun opposition bi yëpp yàlla may ko ci ndam ba nga xam ne au soir du 25 mars président Macky Sall day daal di taxaw nekk président wu tous les Sénégalais. Vive le Sénégal, vive le peuple sénégalais.